alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bokk jullit yi ñu ngi sant borom bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttali sunu bopp te di leen fàttali ragal yàlla ak sori ay tereem. gannaaw loolu bokk yi ñun ñëpp noonu bokk def yitte ci sàkku kawe yitte. ab jullit dafa war a kawe yitte. lislaam mooy diine ji yor jullit bu ci kawe yitte ci mbiram yépp, muy mbiram diineem muy mbirum addunaam. kawe yitte mooy soññ jullit bi ci xër ci rafet jëf ak jëf ju mat ju kenn dul xebet. kawe yitte mooy tax jëf ju nekk jaamu yàlla bu nekk nga di ko def ca waxtoom. mooy tax a farlu ci di yokk sa jaamu yàlla ak saxoo. kawe yitte mooy tax am ak dogu ba mbir mu nekk nga di ca jiital la gën a kawe gën ca door caa teg la ca tege. kawe yitte moo lay yóbbe ci jaamu yàlla bu nekk su faratee jeexee nga mën caa teg ay naafila. foo sëlmalee ci farata teg kay naafila. soo génnee asaka sa alal ba noppi nga wéy di ca dimbalee néew ji dool yi, loolu mooy naafila ci alal. ku kawe yitte buntu yiw yépp lay ubbi bis bu nekk saa bu xëyee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak sahaaba yi ridwanullahi alayhim mu laaj leen, kan moo xëyee ci yéen koor tey? Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ne ko man. mu ne kan moo ci gunge ku faatu ci armeel yi tey? mu ne ko man. mu ne kan moo ci seeti ku tawat tey? mu ne man. mu ne kan moo ci lele miskin ci yéen tey? Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ne ko man. yow saa sam ne kenn du jëf ci benn bis bu dul dina tabbi aljana ëllëg. kaweeg yi teg Abubakar Sadiq moo tax mu mën a dajale jëf yiw yi ci benn bis. yonent bi saa sam daan na soññ sahaaba yi ci kaw yi te lool ba di leen wax ne même su ngeen di ñaan aljanna ñaan leen aljanna ci gën a kawe muy firdawsi, ndax ne moo gën a kawe ci aljanna te ci moom firdawsi la dexe aljanna yépp di balle. moo tax kenn ci sunu kilifa yi diine yi ku kawe woon yitte noonu na man su may ñaan sunu borom du ma ko ñaan mukk lu tuuti, ndax ne ku toll ni sunu borom yor lu dul jeex te du ko jariñoo ne ñaan leen ne man du ma ko ñaan lu tuuti. wax na dëgg. kawe yitte nag bokkiwul ak li ñuy wax bari yitte ci wolof ki muy wooyee ku bari yitte mooy ku bari jàmmante ci mu nuyoo. kooku dafa bari jot. waaye kawe yitte dëgg mooy ki yóotu fa gën a kawe ci ndigalu borom yi. lu sunu borom digle mu tànn la gën a kawe. waaye ku tànn kawe yitte na bokk yi faw nga muñu nattu te jéem a dékku say noonu, ndax faw nga bari noonu. ñi gën ci bindeef yi muy yorante yi salawaatullaahi alayhim ñoo ëpp ne noonu gën koo tarle ñépp. wa kasaalika jaxalnaa li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimiin. sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yónneegul Xuraysh daanaka ñépp ko soppoon wóoru ko. waaye ba mu xëyee ne leen yàlla ma yónni ci yéen dañoo daal di dajale ne nañu ko xaj na dafa wérati mu gën caa dëgër. ñu ne nañu ko jox alal ndax mu bàyyi li mu wax. mu gën caa dëgër ñu ne nañ ko faat. lu bari ci nit ñi nangu nañu ku nekk tiim leen raw leen, waaye bu mu nekk seen bokk. te ko tànn suufi yitte faw ki tànn kaw yitte tiim la. looloo tax ku tànn kaw yitte la ëpp ci say gàllankoor ci say bokk lay jógee. ku góorgóorlu ba jiitu daal di bari noonu. même ca làmb ja soo dee yambarum làmb ja nga xam ne koo bëreel mu daan la yaay nekk kalu ñëpp sopp la. waaye suñ nee yàmmal ci làmb ji nga nekk roi des arènes ñëpp noonu la nga leen mën a tax. ku ma sa jiitu sag maas moo xam ci diine ji la wala ci doxeenu àdduna la faw ñu noonu la. nabiyullah Muhammad alayhi salaam ba mu ne nit ñi yàlla ma yónni ci yéen nee na ngeen jaamu ko te bañ koo bokkaale dañ ko ne yaa Awd maa jiitanaa bi bayyinatin wa maa nahnu bi taariki aalihatina an qawlika wa maa nahnu laka bi mu'minin. li nga doon andi leerul ci noonu te sa wax jiitu tax nu bàyyi sunu yàlla yi te noonu gëmul la. noonu ko dal di tàmbali. nabiyullah Saalih alayhi salaam kasaalika ba mu wootee la ko boromam yónni woon te nitam ñi dañu ko ne yaa Saalih qad kunta fiinaa marjuwan qabla haazaa
atan xeena an naxbuda maa yaxbudu abauna. amoon nañ ci yow yaakaar démb ba nga wax gud lii ñu ne ko waaw ndax da nga di tere ñuy jaamu li suñu bàyyi daan jaamu. moo tax jubóog nit ñi jubóog yàlla yombul. kawe yitte mooy dëgg-dëgg jàmbaar te ak njàmbaar day sosi noonu. Sayxul Xadim radiyallaahu anhu ba mu yemee ci daara ja di jàng ak jàngale amul wooni noonu amul woon benn jafe-jafe nit ñi waaye nag ba mu ca boolee woote kawe yitte la noonu ya daal di jóg te ko nag loolu du fi amee. moo tax sëriñ bi garabu meññetum liggéeyam ku ci bëgg a jariñu faw nga kawe bi yéeg faw nga kawe yitte. borom jikko ju suufe ngir mu jariñu ci njariñu borom jikko ju kawe du yomb. looloo waral sëriñ bi ñi ko wëroon bari nañu waaye borom jikko yu kawe ñoo ko jariñoo. borom jikko yu suufee xéewal gi ci kaw rek ca lañ yem defe na mooy lépp. bokk yi borom bi melal na melaw ni kawe yitte ci alxuraan karim mu wax ne minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi. am na ci ñi gëm yàlla góor ñoo xam ne nee na dëggal nañu lañu ko lorante wala yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne sunu borom dafa bëgg borom yitte yu kawe yi bëgg mbir yu tedd yi waaye noonu la bañee borom yitte yu suufe yi noonu la bañee mbir yu doyadi te suufe ndax nit ku xeebu te doyadi du nekk mukk soppab sunu borom. borom yitte yu kawe yi ñoo jiitu ci xeet yi was-saabiquuna saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. jaam bi mu amee tawfeex gëm yàlla ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ca doolee am yitte mën naa nekk ku nekk mën naa am cër bu nekk ci sunu borom lépp li nga aju ci yitteem ju kawe ndax sunu borom tëjalul benn buntam benn jaam mooy doyadi ba jombale boppam teraanga ju ca teraanga sunu borom ya waaye kawe yitte moo tiim adduna tiim wari adduna. ku àdduna dong nag di sa yitte kooku ku nasax la. ab jullit dafa war a jëmale yitteem waxtu nekk ci xalaat xéewali àllaaxira tey ñaan boromam mu yombalal ko ay mébétam. sunu borom jullit ñi borom yitte yu kaw yi te amul dogu la dit xéewali bis penc. jullit bu dëggal poñetum àdduna bare la ko warul nekk yitteem waaye waxtu wu nekk dafa war di xalaat di bëgg di sopp di ñaan sunu borom jannatan arduhaa as-samaawaatu wal ard. aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. nit ñi rawatina jullit ñi ñu ngi rawantee ci ni ñu gën a ràññeekoo ci kawe jikko ak ci seenu dogu. ku suufe jikko saxaaru ngëneel dem bàyyi la. man kaana yuriidu harsa llaahi nazid lahu fi harsihi wa man kaana yuriidu harsa dunyaa nu'tihi minhaa wa maa lahu fil aaxirati min nasiib. Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu nee na keroog ba Yonent sa sam ne dem yéen ñëpp ku nekk sàkk ci alalam lu ñu waajale xare bi. nee na keroog lan Abubakar raw ba faw ne damaa dem xaaj sama alal indi. Yonent sa sam ne ma loo fa bàyyi sa waa kër ma ne ko genn wàll ga laa indi. Abubakar moom ñëw indi la mu amoon lépp. Yonent sa sam ne ko loo fa bàyyi sa waa kër Abubakar ne ko yàlla ak yonentam laa leen bàyyeel. sallallahu alayhi wa sallam ne ko jiitu nga ci mbir yépp te kenn duut la def ba faw ndax Abubakar dafa xamoon ne alal du faj soxla yàlla mooy faj soxla. waaye bokk yi nit ku suufe jikko ëpp naa xam ndax kooku foo ko fekk ñax ko wudul fenn lay àndal lu mu dàq ba jot ko ci àdduna fëx wutiwaat la nen ndax defe na ne jekku àdduna moo taxoon boromam bind ko te xamul ne àdduna kenn du ko jekku koo fi yéem di ko ñëwee ma ngaa ko soxla su fajoo ne yow. te bokk yi ku dëkk ci dëkk am fa kër buntu kër bu ubbee ko ci pénc ba nga dëkk fa ba xëy màggat loo suufe jikko warees naa mën a joxañ loo def ci pénc ba te kooku kat li muy suufe jikko moo tane ki nga xam ne waxu mën a def dara ci pénc ba waaye turam suñu ko tuddee te doolu wuñu ci turu baayam kenn du ko xam. loolu mooy dëgg-dëgg suufe jikko. ku kawe jikko jekku adduna du nekk yitteem kër yu rafet ak oto yu rafet ak bari soxla jullit bu kawe jikko ab gisam war naa jéggi loolu. Sëriñ Tuubaa bi muy julli jumaa njaarim ji ci seng la dëkk te jumaa ji ba fii mu ne ni buñ ko liggéey doon itam nga amee jafe-jafe ci wàllu finance
ndax dafa xamoon ne ku jéem a jekku àdduna wala sa kërug àdduna boo yeexee sa kërug àllaaxira dina rëcc bu ëllëgee. bokk yi àdduna ci boppam la kenn mënut jekku ca bam sosoo ba fi mu ni kenn mësu koo jekku moo tax ñu defee ne liggéeyub sëriñ bi àddunaa gi ci xamuñu sëriñ bi àdduna nag dàq ko ba jot ko ak dàq sa takk ndeer ñooyam loo daw daw doo ko jot te mu ngi laaj ak yow kaw yi te soo àndee ko dogg ak jom loo song am ca ndam àdduna ak alaax te loo xëccoog sag maas jiitu leen ca suñu jiiti réew yu bees yi joxe nañ ci exemple bu réer yi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin